billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki auditeurs yi Xelcom Xibaar TV ñu ngi leen nuyu di leen siyaar jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacke mu Serigne Saliou Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Saliou Mbacke. tey jii di benn fan safar ñu ñëw fii ci kër Cheikh Mouhamadul Bassir kër Cheikh Saliou Mbacke fas fi yéene dundale benn fan bi. ñu fekk fi sunu jawrit di kilifa gu baax di Cheikh Ahmadou Touré di kenn ku ci Cheikh Mouhamadou Bassir ñu xam ko bu baax a baax. tey jii nag groupe bu Xelcom Xibaar am yéene samp di sàkku ñaan moo tax ñu ñëw fii ci kër gi bëgg sëriñ bi tàmbalee ko fii ci kër gi. kon nag Cheikh Ahmadou Touré ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la dañ lay bàyyee kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Wade Xelcom Xibaar ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax ci site bu bees bi nga xam ne jàllalekaayu xibaar la jàllalekaayu xibaar la ngeen tudde ko Xelcom Xibaar muy jumtukaay boo xam ne jumtukaayu Sëriñ Tuubaa la fas yéene la fasoo doon ñu fiy jàllale bépp xibaar boo xam ne xibaar buy jariñ la, xibaar buy defar ak taalibe, xibaar buy defar lislaam, xibaar buy taxa yokk góorgóorlu, waaye xibaar buy taxa gën a sawartam ci liggéey sëriñ bi. bu yàlla defee nag ngeen ubbee ko fii tey ci kër Cheikh Mouhamadul Bassir ci kanamam ci kër Cheikh Saliou radiyallahu anhu mu tombeek benn fan safar loola day nekk na loo xam ne lu ñuy am yaakaar lay doon, ndax lépp loo xam ne dañ koy tàmbali ñu ne benn fan safar lañ ko tàmbalee, waaye dañ ko tàmbalee kër Sëñ Saliou, dañ ko tàmbalee ci kanam Cheikh Mouhamadul Bassir. loolu la ñuy jàpp ne am mbig rek lay jur insha rabbi taala. kon ñoo ngi ñaan ci barke barab bi ak borom barab bi ak borom weer yi mu bokk ci taskatu xibaar yi nga xam ne ci àdduna bi ñëpp dañ leen dégg ci loo xam ne taalibe bi dañ ko jariñoo, dong yi jariñoo ko, ndax àdduna toll na foo xam ne tey jii tas xibaar wala boog information wala boog média mën nañ ne dafa bokk ci doole yi ëpp doole yi nga xam ne tey jii mboolem li ñuy not sax ci la ñuy jaar pour not. kon boog yaakaar naa ne bu fekkente ne ni yéen am ngeen initiative jóg nag jëm ci wàllu média tuddee ko Xelcom Xibaar, loolu am na solo lool. il faut ñu gën a xamaat média rôle bi muy suyee ci biir suñu société bi, ci biir yoonu murit ak ni mu amee importance. il faut ñu delloo ko importance boobu, ndax tey jii mooy ngànnaay li gën a efficace loo xam ne ñiy xeex islam moom la ñuy jëfandikoo ngir tasaare lu bon, ngir yàq xel, ngir yàq jikko. waaye itam ñi nga xam itam jóg nañ di jihaad ci yoonu islam di tasaare islam moom itam dañ koy jëfandikoo. kon li ñuy tuddee silaah su xaddayni la, mooy ngànnaay boo xam ne double tranche la, mooy dafa am ñaari ñaw ka ngànnaay loolu moom la mën si def lu baax comme mën si def ab safaan. mbokk tey gis yéen bu ngeen ko tuddee Xelcom Xibaar loolu rek tur yi waaye ne kon yéen am na lu tax ngeen jublu ci te mooy tasaare lu baax, tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa, tasaare njàngaleem Sëñ Saliou, tasaare liggéey bu Sëñ Saliou. moom ñu ngi leen di ñaan, ngi leen ci ñaan daal yàlla barkeel ko te am nañ ci yaakaar bu baax, yàlla def ci xéewal, yàlla daal def ko jumtukaay boo xam ne daal dina dabee bu baax baax ci jumtukaay yu ko jiitu woon ba raw leen sax. lépp yàlla mën na ko, yàlla na ko ci yàlla def. mbokk sëñ Wade ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal daal di ñaanal site bi daal yàlla na yàlla def muy site bu barkeel rek. waaw jërë ngeen jëf.